asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni si yéenay siiwur seen bii di VVTV ñuy dikkaat ak yéen seen njàngum technologique comme nen ko defee toujours di laaj secret yi nga xamante ni si di xool secret yi nga xamante ni si am na njëriñ wala yi nga xamante ni si nit ñi ñoo ko demande pour ñu defal leen ci vidéo ñu def si vidéo partage ko fi nga xamante ni si mooy seen YouTube VVTV pour ñu mën see jëriñ bu baax a baax di jaajëfal bu baax a baax membre yi nga xamante ni ñoo nekk si biir groupe bi ak taxawaayu am solo yi di wax rek képp koo xamante ni si bëgg nga dugg ci groupe bi boo ñu defee signe ci commentaire yi incha allah dinañ def ay pexe ba nga jàll ci groupe bi di jaajëfal ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yor wàllum information beeg yooyu yëpp dara du ci manqué kon incha allah tey liñ leen indiloon rek mooy ñu bëri dañuy montage te montage ku ne xam na ne li ci gën a jafe ci ñu bëree bëri mooy daggub photo nga dagg photo ba mu set moom moo gën a jafe ci montage. waaye tamit am na ñu ci yàlla may ñoo xamante ne si loolu problème si ñoom waaye tamit am na ñu bëree bëri ñoo xam ne dafa nekk problème si ñoom léegi ñooñu dañ doon laaj solution naka la ñuy daggee waaw xam nga comme liñ doon ni wax rek mooy bu fekkee Pixar nga yor wala logiciel nga yor moo xam Photoshop wala beneen logiciel moo xam nga yor PowerPoint di ci montage mën nga dagg foofu am na ay méthodes yoo xam ne boo ko daggee rek surtout Pixar bi. boo ko daggee dina rafet trop mais am na noo xam ne boo ko daggee rek du rafet léegi nag incha allah tey duñ leen indi beneen façon méthode boo xam ne ñu bëri moo leen di arrangé benn site boo xamante ni ci am na application sax boo ci duggee boo dugalee sa photo rek mu daggal la ko tak lépp lu ci seetu tamit bu la neexee nga seetal ko léegi dañ leen koy présenté incha allah. dañuy dugg fii dem fi nga xamante ni si moom mooy ñu njëkkee Play Store ba noppi wan leen application pour yéen ñi ko bëgg a jaare Play Store bu ko defee nii rek application bi moo nekk nii dañ see duggoon Remove BG boo defee nii rek dina la indil application bi tak mi ngi nii téléchargé nañ ko nag ouvrir moom la ñuy def la boo duggee si biir application moo nekk nii fii ngay bës langue dafa nekk langue anglais moo tax mais bu nekk France da lay bindal télécharger image léegi nga clique fii boo cliquer télécharger léegi tamit amaan na beneen méthode bu fekkee application yi daf lay sonal mën nga jaar Google Chrome moo nekk ni boo duggee Google Chrome moom tamit loolu ngay bindaat remove.bg mi ngi nii bindoon nañ ko ba noppi ma nekk nii duggaat fi ma nekk nii remove.bg def ligne bi nii daa def fr mooy français boo ko defee mu nekk français fr même boo bindee rek moom comme ñu ubbiwaat beneen page mu gën a leer boo bindee rek moom boo bindee boo bindee remove.bg daf lay mi ngi neen ko taayee bindaat remove.bg boo ko bindee gis nga da lay indil supprimer l'arrière-plan d'une image gis nga da lay indil français bu fekkee da nga yor Windows nga yor wala Mac mooy machine ordinateur yooyu noonu. am na tamit yeneen langue ko mooy boo cliquer français moo nekk nii rek gis des yëpp modifié yi yëpp muy kii rek ay moo calé la rek pour ñu recharger boo ñëwee fii ngay ñëw télécharger une image fii nag nekkut comme da ngay mais da ngay dugg sa biir nga génn benn image bi nga bëgg a dagg comme exemple tey am na image bu ma bëgg a dagg mu ñëw dugg wàcc dugg galerie mu duggee galerie xool image bi ma bëgg a dagg say image ban image nga bëgg a dagg tey man bii laa bëgg a dagg mu clique ko bés bu ñëwee mu recharger mais connexion moo koy doxal nag moo tax gisoo wifi bi moo xaw a néew doole moo tax tamit mu xaw a yéex moom mais lu connexion bi gën a gaaw rek mu gën a gaaw
pare na fi mu toll nii ci photo bi gis nga tak daf lay daggal photo bi gisoo boo paree nag bu la daggalee ba noppi nga def télécharge fii ngay doog a def nag télécharge après nga télécharge ko sa téléphone nga am ko boobu si fii nga wàcce ko comme ni ngay télécharge yeneen image yi boo ko télécharge du am fond boo bëggee modifier tamit dara wala nga bëgg see def fond ni ci biir kii bi rek doo kaa télécharge nii ngay def boo bësee modifier boobu ñu bës waaw fii modifier boo ko bësee fond yaa ngi ni bu fekkee da nga bëgg kii ginnaaw gi mu mel ne genre fulu ñu ngi nii gis na day gën di fulu boo ko bëggee changer yeneen image tamit ñoo ngi nii mën ko changer yeneen fond ñu fond yaa ngi nii si fële ni nga ko defoon mu fulu moom moo tax fond bi ci ginnaaw ni fulu kon li moo nekkoon bind tey bi nekkoon naka ngay daggee photo ci ay minutes yu gaaw a gaaw mën nga si dagg ay photo yu bari te du am benn jafe-jafe di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf. dal leen ak jàmm fii ci seen YouTube VV TV di leen wax ngeen abonné te ngeen bës cloche de la notification pour bépp vidéo bu bees bu dugal ngeen mën kaa jot di leen wax bu leen tàyyee ci seen vidéo yi ak partager ko pour ñëpp mën see jariñu VV TV seen bi jaamu seen soxla. VV TV seen bi nga xam ne dëgg rek lañu dund. VV TV seen bi faj seeni aajo. VV TV seen bi ànd ak ndaw yi defar ak ñoom. VV TV seen bi gunge askan wi ci seeni soxla. VV TV seen bi ñu gunge suñu aajo. VV TV seen bi nga xam ne dëgg rek lañuy dund. VV TV seen kaw seen